biir commune bi parce que nekk na plage boo xamante ne ci biir commune Dalifort la bokk maire nekk initié ko pour que ñu mën ko aménager parce que wax dëgg yàlla plage bu mel nii ku ko am ci biir Dakar war nga ko mën a exploiter moo tax tey ñu ñëw fii def journée set setal pour aménager ko defar ko ba nga xamante ne population Dalifort dina ci mën a bénéficier wu parce que tamit nekk na loo xamante ne lu ko nit ñi xale yi dañ koy soxla mag ñi tamit aussi dañ koy soxla parce que lu mel nii ku ko am ci biir commune defe naa ne war nga ko njariñoo te buñ ko aménager defe naa ne ba mu baax population bi yëpp jeunes yi au lieu que ñuy dem feneen dinañ ñëw fii ci biir commune bi di fi nekk di ko exploiter. waaw parce que maire dafa nekk koo xamante ne wax dëgg yàlla visionnaire la te tamit lii yàgg na fii ci biir commune bi te kenn xalaatu ko woon man yi tey maa ngi fi donte Dalifort laa juddoo yoroo fi mais maa ngi fiy doog a teg sama tànk te defe naa ne loolu moom moo ñu ko xalaatoon ñu ko ba ñun ñu mën a ñëw fii ba xam ko te tamit loolu nga xamante ne mu ngi koy xalaat loolu la ci jeunes yi gis ba tax ñu topp ko tey gis nga li fi ñëw ci mbooloo jeunes yëpp ñu ngi ñëw lu ñu xalaat sax lu ñu xalaatoon ci ay nit sax ëpp na ko tey ñu fi ñëw ba léegi nit ñaa ngi ñëw xale yaa ngi ñëw mag ñaa ngi ñëw loolu yëpp ci nangoo liggéeyam la ak dëggute bi nga xamante ne moom la ak njariñ bi nga xamante ne am na ko ci biir commune bi parce que donte nag bu mu fi ñëwee ba léegi mu yàggul mais wax dëgg yàlla am na projet yu bëri yoo xamante ne mu ngi koy def ci biir commune bi ak yoo xamante ne xalaat na ko te loolu tamit nit bu koy def rek foog jeunes yi dañuy am yaakaar si yow waaw looloo tax tey mu woote jeunes yëpp ñëw ñun ñii mag ñi tamit ñëw accompagner ko jàppale ko parce que suñu rakkal la suñu doom la suñu lépp la. waaw Dalifort moom defe naa ne taataa moom bareetu fi parce que boo xoolee canalisation yi ñu am eau pluviale am nañ ko am nañ tamit eau usée boo xoolee dina des nag ay benn yoo xamante ne ñu ngi côté Daaru Salaam te loolu yëpp am nañ projet 2 boo xamante ne ñu ngi ci te amaana ne mën na am balaa nawet bi wala d'ici fii ak 1 an yàlla mën na régler loolu des loolu yëpp ci ay projet yoo xamante ne mu ngi ciy dox mu ngi ciy wax ànd ak conseil municipal bi yëpp ci biir commune bi pour nu ñu xoolee daal ba Dalifort moom defe naa ne taataa ndox bu amee tamit benn par benn lu mënut a ñàkk la waaye bareetul ci biir commune bi inondation moom jooyatuñ ko fi. waaw population bi maa ngi leen di wax rek pour ñun ñëpp ñu booloo nekk benn parce que nit bu jógee pour liggéey dara mënut a xëy sotti ndànk-ndànk rek la parce que fii tamit des fois dañuy am habitude boo xamante ne bu maire toogee rek dañ naan na defandoo lépp defe naa loolu yàlla mi nga xam ne moom moo ñu sàkk sax mënoon na di boole lépp defandoo ko benn yoon mais def ko loo gis ndànk-ndànk la kon nañu ñëpp nañu ànd ak moom rek jàppale ko ñu xam ne moom la fi teg ba 5 ans yi nga xamante ne moom lañ ñu fal ci conseil municipal ñu fexe rek ba projet yi ñu entamé fii ñu réaliser ko parce que ñëpp buñ ci jàppee rek incha allah dina baax te tàllal nañ ñëpp loxo te moom it noonu la tàllalee ñëpp loxo muy ñu jëm nekk ci opposition bi ak ñu nekk ci pouvoir bi ñu xam ne ñun ñëpp Dalifort moom moo ñu ñor avancement Dalifort moom moo ñu tax a jóg kon ñun ñëpp bu ñu booloo nekk benn rek xàccandoo dóorandoo yàlla mën nañu dimbale ba lu ñu sumb fii rek yàlla eggale waaw ma koy conseillé rek fi mu teg tànkam foofu la muy gën a góorgóorlu yi nga xamante ne sumb na ko rek mu ànd ceeg population Dalifort bi bañ a xeeb kenn nu muy ñëwee ci délégué yi ci imam yi ci responsable femme yi ci jeunes yi nu mu koy defee nii lépp lu muy dugg mu woo ñëpp toog waxtaan ak ñëpp ko taataan seen xalaat képp koo xamante ne am nga loo ko xelal rek ñu toog seet li ci baax ñu jël ko def ko ci biir commune bi loolu rek laa koy conseillé di ko ñaanal yàlla rek li mu sumb yàlla eggali ko